islam ay intellectuels yu mag la am yoo xam ne il faut nit yi taxaw di càmbar seen gëstu di ko mën a amender di ko mën a critiquer pour mën a avancer mais fii aujourd'hui man su ma jëlee ay borom xam-xam yu mag Seydi Hadji Malick borom xam-xam la Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la Serigne Touba borom xam-xam la Cheikh Omar Fouti mais ñii avant sax seen dimension Serigne ce sont des intellectuels yu fort yu am taxawaay te am xam-xam yu fekk jamono bi nga xam ne dafa fekk ay jafe-jafe ñu réglé ko fekk fi ay problème ñu résoudre ko fekk fi ay énigme ñu délier ko ñu bind ci ay domaines yu ute ñii bind nañ ci science ñii bind nañ ci littérature ñii bind ci histoire ñooñu seen ay bind c'est améliorable maanaam seen bind c'est pas parfait amul nit bu parfait ci kaw suuf amul perfection nag pour nit yi mën ko apporter il faut d'abord gars yi mën ko analyser scientifiquement bu ñu ko analyser scientifiquement mën nañ ko xool ñu ko mën a ajuster et améliorer mais bu ñu ko deful du ma nekk c'est la même chose ñoom Cheikh Anta Diop boroom xam-xam la ku yëkkati dellu nit ku ñuul la mais Cheikh Anta Diop li mu wax yëpp lépp mënoo jub am na njumte li nga xam ne nag jàpp nañu lii mën nañ ko améliorer bu amul des post-anthéistes duñ ko mën a def donc il faut que ñun ñu nangu critique yu objective yoo xam ne mooy avancer science ak xam-xam mooy avancer askan et tant que demuñu foofu macha allah défi yi ñuy interpeller duñ ko mën a relever ñu ngi jéggalu ci guddal bi dafa mel ni man temps bi de mukk ñu ngi leen di ziara di jéggalu bu dee kàddu yi am na ay gàkk ak ay jumte ñu ngi siy jéggalu bu baax a baax bëgguñu lu may leeral ak partager di daal la ñuy ñaanal ñëpp yàlla ñu yàlla defal sutura defal ñu tawfiix wa axiri daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah wax ne mbindum sëñ Touba moom lépp wérul wala luñ war a seetaat la mu mel ni moom dafa mën a tege tuuma ginnaaw sëñ bi li mu bind dafa bari te fànn yi mu bind dafa bari la doon baax mooy nga teg sa baaraam ci ne fànn gi liñ ci bindee du noonu wala liñ ci waxee du noonu waaye day mel ni moom day junj rek ni ki mu waxee ne ci jumaa ji signe boobu fi nekk ginnaaw moom xàmmee na signe yi ndax mën naa nekk seen représentant du ñàkk mu xam na muy mel mu ne boo leen demee ca buntu penku ba baa sawu ba baa ci digg ba signe ba mel nangam di suñu franc-maçon mi ngi ci jumaa ji mu leeral ko boobaat bu dee laa biire la xam na ne Touba moom léppam diine la ba ca toppit mooy kuy jéeñe sàcc ndax dëlëf-dëlëf ji ci yoon wi ak nu ngoo joxe alal ji ñi koy joxe sax xamuñu ne ñoom yëguñu ne ñi ngi koy joxe kon bu mu jàpp ne lu jubut la